asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk téléspectateurs yi baaxoo di ñu suivre fii ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internet yi itam di ñu bàyyi xel bés bu nekk ci Kenn Bëggul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm ñu dellu siwaat nag ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima ñu fas yéene waxtaanati ci yeneen i jafe-jafe yu nga xam ni daf leen na soxal lool tey nag ñu fas yéene xuus ci jafe-jafe yi nga xam ni dafay am ci biir néegu sëy mu di waxtaan wu nga xam ni képp kuy góor wala ngay jigéen dina la soxal waaye laata ma ciy xuus sëriñ bi mën nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk kon mbokku téléspectateurs yi ni ma leen ko waxee ci njàlbéen gi tey dañuy waxtaan ci wàllu sëy waaye partie bu njëkk bi dañuy jël góor ñi ñoom yan jafe-jafe la ñuy faral di am ci néegu sëy ak itam su boobaa lan may doon saafara bi sëriñ bi ci biir néegu sëy yan jafe-jafe mooy yi nga xam ni dinay faral di gàllankoor lu bare bari ci sëy bi. waaw xam nga keroog dem nañ ci benn thème ñu nekkoon ci góor bi yàlla nattu soxna tëkku yan mooy tax blocage di am foofu àggale ko jigéen bi yàlla nattu sang tëkku ndax solution am na ci mais soo xoolee saa buñ bëggee boole ñaari rek li mu jël ci temps dafay bari te lu dul jeex nag del dompal rek te ñu war a waxtaanee sang te muy góor bi yàlla def mu sos kër ko jafe woon déjà tey sos na kër mais ci biir sos kër bi yii yëpp na ko xaar mooy 6 mois 7 mois lem bi jeex na léegi xare moo des te yi nëbbu woon ci biir ànd bi yëpp da leen commencé feeñ parfois nga gis sëyu 1 an 2 ans divorce am mais après divorce góor boobu soxna mën na ko tëxaat jigéen boobu sang mën na ko tëxaat yi koy def dafa bari parfois tamit nga gis góor nekk ci biir néegu sëy def ab diir njaboot tëkku mu jàpp na jigéen la utiwaat beneen ñëw dara sottiwut boobu tamit blocage la parfois góor ne ci biir néegu sëy takk soxna lépp di mars nga jékki-jékki kër gi doxatul boobu tamit gaaf la kër gi doxatul mooy ci wàllu góor bokk parfois tamit góor yor soxna jékki-jékki dem benn moment jamono jàpp ko facture ndox yi tege facture courant yi tege moom comprendre gul lan moo xew ci système bi moom it xol yi commencé gisee mu amaat beneen boo xam ne nekk moo gën a compliqué te bëri na sëy yu bëri yoo xam ne mi ngi ci yëngu daf ci am part de responsabilité te mooy pexe bu ne pexe loxo nit mi ngi ci bu ne pexe xelu nit mi ngi ci bu ne pexe làmmiñ bu rafetut mi ngi ci ak yàqkat bu ne pexe sayaatin mi ngi ci bu ne pexe ak jin si mu di rab mi ngi ci te yii yëpp dañu dëkkaale ci biir néegu sëy am ci part de responsabilité wala boog di ci am yàq goo xam ne kenn mënu cee xam ne muy toll waaye bi ci gën a compliqué mooy pexe te yàlla na yàlla musal ku ne nag xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer kon nag mbokk téléspectateur bi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy cité na ay points yu nga xam ni bu ci nekk daañ ci xuus kéemtalaayal waxtu wi ñu am
xanaa rek ma tàmbali ci góor gi nga xam ni dafa am soxna ci lu yàggul dara ñu ami jafe-jafe ba nu taxali ko ñaare bariwul sëy bu nga xam ni divorce am na te du metti na lool kenn ci ñoom ñaar moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki yan ñooy sabab jafe-jafe yooyu léeg-léeg. xam nga di nga gis sang boo xam ne dina yor soxna jékki-jékki tàqali ko am moom soxna taxaat ko wala mu yor benn def ab diir soxlawaat beneen mu tëkku ticc te boobu moo gën a sonal ñëpp waaye yow nit fa nga war a yeewoo mooy lan moo tax boo démarré ci benn mbir par exemple tey takk nga soxna sa mbir yi mi ngi marche mais lu tax góor ñu bëri boo xasee dem 1 an 2 ans wala balaa 2 ans yi mat yow góor nga commencé yëg ne sama biir liggéey wala sama biir doxalin am na yàq-yàq yu ci am léegi c'est-à-dire maa ngi ci sentir blocage yoo xam ne amul woon sama biir liggéey soit que yaa xam nga nekk réewu Sénégal soit que yaa xam nga nekk Afrique soit que yaa xam nga jéggi ndox bi ci tane sax nag mooy ki nekk réewu Sénégal ndax moom jege na fa mën a demee xar ji mat pour ut solution mais ki xasee jéggi ndox moom yombutut boobu yi koy waral mooy la ma junj keroog sax dégg naa benn mbokk di ma laaj ne ma est-ce que parfois yéen yi doo ko faral di denc ma ne ko pourtant waxuma timit ba tey lu ñàkk teggin lu jariñ nit rek lay wax te muy nit dafa war a bàyyi xel boppam ma ne ko gis nga nit wàcc parfois nga jékki tax ci semaine bi contrôler say yére ci farata la bokk parfois nga jékki contrôler say dàll ci farata la bokk watu gas suul ci farata la bokk ak yeneen ak yeneen ma ne ko mais soo xoolee benn moment léegi lu tax saa boo demee ba def 2 ans 3 ans commencé yëg yenn yàq-yàqu sa biir liggéey parfois mën na nekk adversaire bi nga am ak affaire mais parfois mën na nekk soxna bi ndax moom xelam sax mën na ci bañ a nekk mais boroom xel bu aay bi ma wax sànq mooy dellu si wat te mooy ji nga sëyu léegi yi boo ko tegee ci yàlla baax na rek àdduna tukki del jóg def ni say morom magi yor yi lax ci rax ci te naan doom dama lay yedd rek ji ngi li fi dëj sa yaay ba bërëb sàngam mu am fa ay at diw la ne la Serigne Moustapha Ndiaye la mais c'est faux Moustapha Ndiaye mënul def lu yàlla antuwul lépp lu waay def mu antu rek suñu borom a ci teg loxo waaye moom it loo ne du ko seetaan ne lu ko raw ah yow it nga ne waa baax na da nga dem tëdd xel amul kubéer dafay doxantu waaye man diw li ma wax tey pourtant wax na dëgg de foofu la kàddu dellu see baatu yar sa nopp foofu lay daganee ci nit yar sa nopp mooy ndax ku ne nga war a taataan pour mu wax nga dégg boo xasee yar sa nopp am na détail boo xam ne bu commencé juddu rek ngay farataale baal ma dama xaw a jàpp maa ngi ñëw dinañ ci waxaat parce que débat bi amulu la njariñ si ngay tëdd wala nga dem ñibbi sa conscience commencé doxantu lan moo waral lii ah nga xëy jaar fa ne ko bàjjan kat démb bi ngay waxee man dama wax yàkkamti woon rek wala yow sama sœur kat démb bi ngay waxee man dama jàppoon ki nga may wax fan la nekk bërëb sàngam boobaa yow jóg nga dem seeti nit mais ki nga seeti ndax sëriñ la wala fajkat la wala ku yor mission la bu dee fajkat la mën na la ñaanal sa diggante ak moom pour dëgër am ñaan nga mooy lan mooy yow soxna sañ nga ñaan ci sa borom ci sëy bii ma dugg na ma ci borom defal ndam lim la jox ci sarax defal
léegi su fekkee dajee nga koo xam ne dafa nuroog Moustapha Ndiaye wala dafa nuroog Mar Mbaye li mu njëkk def mooy seetal la ba noppi mais boo xoolee ci biir seet gi yëpp fa la nit ñi war a yeewoo mooy ki lay seetal ci lim lay laaj si lay tontu mooy góor gu ñuul gi kan la nga ne sama diw la mu ne la mi ngi fréquenté ci diw de nga ne ko kooku sama frère la wala sama dara la ku xees ku ndaw ko ci biir kër gi kan la question wu mala yow nga tontu mala moom ci sa biir réponse lay sukkandiku di la jox c'est-à-dire il faut nit ñi yeewu si moment boobu si nga war a xàmmee ki lay laaj nga di ko tontu lim lay jox lan la ba pare ah sëy bi dina gudd fan de wala sëy bi de boo sàgganee du taxaw ndax loxo yi bari nañ ci lool te moom góoru kilifa gi sax ñi ko bàyyi xel dafa bari defal sarax sàngam soo paree nga ñëwaat mais même soo demee guddi yooyu sa xel lim la njëkk a jox mooy li ma diw wax sëriñ bi li ma wax aay na fekk moom day comédie rek laajal nit ñi ba xam mus naa defal nit ki consultation ne la moytul ko weex wala ku ñuul amuma sax jot yooyu moo tax boo koy xaar ci man booy ba nga xam ne échec nga lan laa seq ak nit mooy baal ma fàttali ma lan mooy sa soxla nga ne ma soxla sàngam ma bàkk ñi ma war a bàkk ñu ne ma jox ko sarax sàngam ak sarax sàngam yéeneel ci sa borom lii soxla ci moom naka borom bi faj c'est-à-dire que bëri na relation yu yàqu seet ka da ko yàq parce que ci yim lay laaj si ngay tontu si la ñu wëlbatee sa xel si la ñu jógee ne rek indil ma dàllam wala mën naa am karawu boppam wala mën naa am ci weexam dara wala mën naa am njiitlaayam ah nga ne yooyu du problème parce que maa ngi moomay nekk nga récupéré yóbbu ñu jaar fa ñu jaar sàngam ak sàngam service la café jox la añ nga rek ci moment boobu di nga yëg ne yow góor man de sama liggéey léegi am na lu ci rax lu ci bokkul woon te mooy bu njëkk sàmm xar laa xamoon mu yar laa dum lépp ngi marche mais tey dara marchatu la nga daan man soo ko mënatul di nga taal takk ñaareel di nga taal takk ñetteel di nga taal takk ñeenteel munul nekkati léegi sàcc ngay mujj a tal te mooy boo wàccee ñibbi fitna moo lay fekk kër ga sëriñ nga baal ma bari na góor ñoo xam ne boo leen fekkee seen biir kër ñu naan la sang kii dafa ragal jabar bam wala dafa ragal soxna bi yàlla xam na du neen fi ñu leen yeew kuñ fa dugaloon doo wax man li may wax xam naa ko fan leen dugal kuñ fa dugaloon doo wax moo tax loolu yëpp nag bi ciy muccal nit mooy nit dafa war a të di nga nit lépp looy dugg da nga ko war a xool ba pare même ci biir xool boo demee ba ca biir vérifié waatal sa biir dossier yi ndax rax na wala raxut xaayaan ko dégg séeréer jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer kon nag kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy indi na ay leeral ci góor gi nga xam ni dafa amee soxna nes tuut mu taqalikook moom wax na yi koy sabab rab ci la bokk ak yeneen i mbir waaye am na beneen bu nga xam ni moom itam bu duggee ci sëy rek lu ci bari jafe-jafe dafay daal di dugg muy impuissance borom kër bu dem bala mënaloon soxnaam mënatu ko léeg-léeg dinay waral divorce di am yan nga ñu mën a citeel ci cause yi ak itam ndax yow am nga ci pexe. waaw xam nga ñaar yooyu yëpp yii mën na ko def maanaam ci ñoom ñaar seen biir rab da koy def pexe da koy def pexe mooy bu góor bi fekk soxna bi mu nopp ba takk ko mi ngi woon ci loxo teraanga jox na la bopp moom mu wor yow nga jël comme soxna borom xolom feexut mooy du ma ko jariñoo mais doo ko lekk beneen bi rab mën na ko def moom bu d'accordul ñett yi yëpp mën la ko def loo mooy saa boo demee ba sa xel ne ci soxna bi doo ci bëggati dara
wala même mën ngaa génn sa xel na ci moom mais boo jàkkaarloo ak moom dara doo ko bëggati ci moom. nit nag lu mu xelam nekkul mënu ci sëy ci biir loolu mën na tamit def même sa xel nekk ci ngay sëy mais même boo séqee ak moom ba noppi ndox bi nit di génnee mu jëm ci nit mu formaté carte boobu yëpp di nga yëg na ndox mi ngi dem mais ndox mi validé wul boobaa nag sëy di judd def 1 an 2 ans 3 ans 4 ans njaboot du judd parce que ñoom su boobaa seen mbir jafewut parce que sarax lan lay laaj mën nga génne sarax ñu daal mais bu ci mën a nekk rek solution am na ci kàttanu suñu borom. jërëjëf bu ci mën a nekk rek am na solution kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen am jafe-jafe bu ni mel wala sax ngeen am mbokk mu ko am kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax na ni jafe-jafe yi mu fi tudd yëpp bu ci nekk am na ci solution kon nag bul tayal Serigne bi ma ñëw ci ñetteelu tomb bi beneen la itam bu nga xam ni jafe-jafe bu rëy la lool muy borom kër bu nga xam ni dafa mënoon boppam dépense am mësul manqué facture yi itam da koy fay ca waxtu wa ndax poosam attan na ko lool waaye mu xëy bés rek ya ko yomboon yëpp jafe ko yàlla nañ ci yàlla musal. boobu itam sëriñ bi bari na lu muy indi ay jafe-jafe ci biir néegu sëy dama xamul nag ñàkk muñ lay doon wala boog am na yeneen yuñ ko mën a tudde yow lan moo ci sa xalaat ak ndax am nga ci pexe. waaw boobu la wolof di wax ne ki ndog wàcce ci kawam mooy ki mënoon jamono teraanga yomb la liggéey yomb la tukki dem ak dikk yomb la jaay say conteneur yomb la jaay terrain mu yomb la ndeysaan maa ngi ci dajeeg barki démb rek wala boog sama grand frère bi ne Thiès mi ma koy wax barki démb ci benn mbokk boo xam ne ndeysaan biñ ko arrêté fi ñu ko arrêté téye ko fa lañ ko fa téye matul sax problème mu 2 millions te mbokk bi ci boppam milliardaire la woon te loolu la toogoon ci teranga waaye fii may waxee yow tey jii nii soo ko jaayoon saako gerte xottu bi jar 90 000 du ko fay léegi laaj bi mooy façon yi lan mooy sabab bi te mooy yàlla mayewul dafay dénkaane alal bu la ko yàlla joxe nga ci def lu jaaduwul du toog il faut nit ñi xam loolu moo tax demal nga xool benn affaire bu ndaw ji nga bu sa bàyyi falee xam-xam falal xam-xam waaye bu sa bàyyi falee xam-xam nga fal bayre du marche bu sa bàyyi sàkkoo barke ba jot ci lu mu jot amal jom di toll ni sàkku ji barke te bañ a sàkku ji bayre bu sa bàyyi falee xam-xam sàkku jil xam-xam te bañ a sàkku bayre ndax bayre faw dafay ruus parce que bala ngay toog ci li sa ne sama baay a toogoon fii na fekk ci principe la logique bi sa baay nekkoon nga nekk ca parfois nga gis nit ne baayam dafa génn àdduna mais bi mu génnee donn naa ci alal ji mais ay at alal ji tas na lan mooy cause bi tax alal ndono yu bari du toog mais est-ce que li sa baay fal ba téye alal fal nga ko te ñaar yi mënuñu ànd ak alal alal nu mu tudd alal nii la tudd tibbal faj coosi fidèle teral góor ñi tibbal dimbale nit ñi jeex na parce que li fii faaw muy wàcc lii di dem lii di ñëw léegi moment bi la yàlla jox teraanga nga fàtte ne yow teraanga bi la yàlla jox da la koo dénk te bés booy dugg ci bàmmeel benn dërëm du la fa topp minha xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra bés boo waree dugg ci bàmmeel ba nga dekk ci bàmmeel sa borom bi di la demandé
parcours bi nga defoon ci àdduna yëpp jox ma résultat yi ana résultat yi joxe doom bi nga bawoon sa alal moment bi nga demee ba sa ruux war a séparé wu ak sa jëmmu حينما خرج الدنيا يا أهلي يا أبنائي يا من أخذتم أموالنا ولبثتم ذئابنا وسكنتم ديارنا لا تلعبتنا بكم الدنيا كما لعبنا بنا su boobaa di nga yëg lenn ci cër di wax ne ñun ñii di dëddu tey àdduna bi jëm ci bàmmeel yéen samay doom yéen samay mbokk yéen samay soxna sàngam ak sàngam ngalla yi ma yàlla joxoon ci ay doona yëpp teg leen ko fi ngeen ko war a teg ba ëllëg du ma ci am rëcc moom la mag ñu wax ne kàllaamal mayiti mooy néew bu war a séparé wu diggante yaram ak ruux bokk na ci doon yi mu mujjee dénkaane mais dénkaane yooyu bu ko doom fonkut ba àll ñëwee du toog waaye bu dee alal da nga koy doon pour cakaay rek munul jàll ñu dellu si ci tam mooy ñi nga xam ne dañuy yor teraanga jékki-jékki dem ba suukar mànd sax te leen ñett yi bokk na ci bu dee góor mooy soxna boo romb mu jekk rek nga jàpp ne ci yow la jekk te am na sër yoo xam ne ku ko tekki tas ba yàqu ba faw maa la wax lii bi ko ñetteel mooy perse du ma ko leeral fa lay yem te gis nga diggante ñaar ñi seq muy ñiy sëy muy góor ak jigéen am na ci gënul fa lay yem parce que moom soxna bi am na façon ndox bi muy génne su ko wàccee sa kaw loo yor mu tas moom soxna laa wax bi ngay nekk am na ndox bi muy yor boo xam ne bu ko wàccee sa kaw loo yor mu tas ci biir néegu sëy laay wax ba léegi de bokk na bi koy joxe du ma ci àgg ba mu jeex xaj na boo ko mënee leeral soo paree leeral ko ah xaj na ñi may jël PV ba naa ko mën a joxe te mooy faaw ñu bàyyi xel ne tool bi yaa ko moom mais dafa am buntu kër dafa am buntu nan la ñuy waxane nan la ñuy firee jaaxaan di tuur ndox sa bopp ngay tooyal ah ki la féete kaw di la tuur ndox nu muy def gàllaaj boo aaroon sa yaram mu yàq ko da nga gis nit jël garab sangu façon bu mel noonu ñëw yàq lépp parce que ndox boobu da ci am boo xam ne kenn du wax le ba mu àgg pour dellu ci borom rek ko jig mais warul àgg ci góor su boobaa lu mu la fekkoon nga aar mën naa yàq lu bari sa mystique nga jàpp na cumbikaay yi ma jàppoon moo fi nekk ba léegi fekk données yi changé na bu yàgg bi ma la njëkk a wax muy sër boo jot tekki mu yàlla na boo dajee xale boo xam ne dañ ko denc te mooy la ma la waxoon keroog nga seppi denc jàmbur forcer sa doole boo paree faaw yàlla punir la bi ko ñetteel mooy wor liggéeyloo nit ba ñàkkam ji fendi dafay ko àqam te bëri na entreprise yu daanu yu bëri chef de entreprise yi àq leen daane te nit ki boo ko ñàkkaloo ba mu fay jox ko àqam mu dem boo xoolee emploi yi may am ci kër gi même bu ma lay dàq sax man sa weer bu deewul weer bi yëpp laa lay fay nal demal parce que loolu lañ seq mën a yow bi ko ñeenteel mooy alal dajee sa loxo ba noppi nga fàtte ñaan ah mais yii garaawut yii da ngay waaru quoi parce que yii daal gars yi ñoo ko gëm boobu la lay may man ma xam li may wax boo demee ne ban lakk sa lu bon ba sa ñàkkatooy xeb nga ne xaaral ma dem seeti booy bi quoi parce que doo ñemee wax ne man aay na d'accord jàppe ma booy rek boo ñëwee dama lay njëkk laaj mooy baal ma fàttali ma lan mooy soxla yi nga naan ma ay man la deesee sàngam maa nekkoon bërëb sàng man ne sëriñ nga baal ma man loolu ñëruma soxla bi rek laa bëgg a xam
da nga ma wax sa soxla ba pare mais bul jàpp ne moment boobu damay am ci yërmande kooku laa gën a ñàkk yërmande ci nit bu ma la facturé rek nga ne kii du man kii du moom parce que am na loo xam ne boo sàgganee ban àgg la fa non man du ma la sowee bàyyi la ñu àggale la parce que yéen ci ñàkk fayda lay bokk te mooy yàlla jox la teraanga ki nga war a dimbale ko li war a dem sa yaram def sa yaram parce que dëkk bi même ñi lay wax sax ne xaraam na ñu dàq sangu ñëpp dàq takk ñëpp dàq génn sarax ñëpp ñun xam nañ li ñuy wax ci dëkk bi lañ dëkk ku fi xeeb xarfa fuuf la fi ku fi bëriwul ñu bëri daanu sa kaw soit que ñu pëndala u ñu poussiéral la mais même yow mi sa yoon nekku yaay génne dox ci mbedd malaise daane la lan mooy malaise njabootu iblis la alal dañ koy ñag alal dañ koy téye alal sarax mooy tax mu toog moo tax kaa bii boo fi xasee dugg mën na la cee génne de mais fexeel ñaanal yàlla sa borom ba boo ñëwee ci man bu ma wax rek lii yëpp maa xewoon tey dama ko perte dimbale waat ma du ma la yërëm parce que bi nga koy tal ak di nga koy man fàtte woon nga ñaan wala lu ñu wax nga ne noo gëwuma ko woon parce que affaire da ngay waaru continuel moo tax parfois nga gis nit bàyyil ma message vocal ne ma non man sax gëwuma yooyu mais yow moom boo gëmul loo may toog man loo ma ci boole day bul ma gëm bàyyil ba nga dem gëm ma soog a ñëw parce que ñaan kenn du ci forcer nit man boo ñëwee logique laa yor bi may doxee mooy demal nga jënd dugub ak mboq enregistré wu yéeg ci kaw ma jox la sarax fixé la rendez-vous nga ñëw ma bàkk suma boroom ne ko kii yaa xam li gën ci moom jox ko nekkuma fa naan la moytul ma ko xees ki moytul ma ko ñuul ki wala at mi lii dina ci xew wala weer bi lii dina ci xew yooyu comédie laa ko def ak courtier parce que am na données yoo xam ne sax même yow mi seet bu la ko yàlla joxee ba mu jeex am na cause bu tax mu di la ko jox mooy est-ce que li ñuy jox nit lépp nit da ko war a joxe am na loo xam ne yàlla da la koy jox pour nga xam ko rek pour li nga toog te du lépp war a génn mais soo joxee données koo xam ne xelam féexut wala xelam riichut mais arme la koy jàppee quand même soo àggee këram li mu njëkk a xool mooy nit ku weex ki wala ku ñuul est-ce que du kii lañ ma doon wax bëri na relation yu bëri yu am problème fii di moo koy judd ba ma koy daanelee nag mooy bi leen ni mbujjee tëjal mooy ki yàlla jox alal yëpp ak teraanga yëpp te musul fàttaliku fu mu teralee jàkka musul fàttaliku fu mu teralee juma musul fàttaliku fu mu teralee daara bés buñ la dëxëñee ba war laa dugal ci bàmmeel ci kanam mos ko jàkka ji war nañ laa seex ba teg ci kanam jàkka ndax bi ngay dund di am ay données ak ay moyens mosoo teral jàkka sa ñaq yëpp fan la jëmoon mais xanaa nit sax dama jàpp ne sooy liggéey ba weer dee war nga mën sax jël ne bu doon sax benn 5000 francs bi nañ ko dimbale jàkka ji mais 100 francs fukki dërëm juróomi dërëm malgré tuutiwut mais jàkka yi mérité na lopp loolu ndax doom bi nga jur sax am loo xam soo ko mayee mu dalal la ko waaw mais loo xam ne soo ko mayee sa doom mu dalal la ko bëri bu yàlla suñu borom bi nag nga ne ko yow léegi sama doom xeeb na li may yow jëlal ah te bokk na ci yàlla yi sukkandiku parfois frappé borom alal parce que fa nga war a def sa farata defuloo ko fa yow ngénte bu nu woo nga dem baatare soirée bu nu wootee nga dem baatare keneen lu ñëw nga dem baatare mais bëri bu yàlla bi facture courant parfois da ngay coupé te du ko yëg xayaan ku dégg séeréer jërëjëf xayaan ku dégg séeréer kon nag mbokk téléspectateurs yi yéen a ngi jàkkaarloo ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi tey ñuy waxtaane néegu sëy ak jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg daf ciy faral di gane si am na yum ci tudd wax ni itam yooyu yëpp am na ay solution kon nag mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane numéro téléphone yooyu ngay seen muy affiché ci suuf écran bi boo ci wootee guddeeg bëccëg da nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer jërëjëf waaye sëriñ bi gannaaw waxtaanu xóot woowu te am solo lool
am na ñennat ñu may laaj waaw sëriñ bi moom léeg-léeg dina am ay roq yu muy dugg di ca wax ay wax yu xóot yu nga xam ni ñu bari daf leen di jaaxal xam-xam bu ñu lay sol la wala expérience la c'est-à-dire malade wala ñi am ay jafe-jafe di la seet si ñooñee ci seeni problème ngay sukkandiku léeg-léeg nga di ci def ay waxtaan loolu yan leeral nga ci mën a indi sëriñ bi. waaw dama nangu di wéet rek xam nga suñu patron moo ñu jàng ku dul wéet doo raw kenn kuy def fu ñëpp génne gis la doo raw kenn xam nga man xel lan lay jëriñ pour xalaat te xel dafay doxantu mais parfois ci yi may recevoir daf ma ci dimbale ci jour consultation yi parfois échange yi may amanteeg tamit ñenn ñi dama koy am te yàlla man damay génn guddi di dox ci tali bi xam li xew parfois mais du jamono bu nekk lay nekk société bi damay liir li ci nekk te mooy parfois nit ñëw jamono jàpp ko ma laaj la lan moo tax lii am nga tontu ma noté dama gis démb maa koy wax soxna benn mbóot bu taxaw ci benn place dafa diir ba ma xëy suba ba dellusiwaat fekkaat fi mbóot bi mu taxaw ma yónni sama xel kii defi waxtu yi yëpp fan lay lekkee fan lay naanee ak lan la dundee ba toog heure bi te diir bi mu def fi ndax nit mën na ko def te du lekk du naan pare di calcul tànkam yi bopp bi xob bi li ci yàlla dëxëñ ci ay secret yëpp soo ko dem di dégluwaat benn cassette bi maam Cheikh defoon di wax ne mbuut sax bi lay romb parfois nga jël dàll dóor ko mun a këpp say loxo mun a xoolal fi ñuy jaar yëpp ba ca kaw fu dégg na mbuut sàngam daanu na ba def sàngam mu ne yàlla daal xakim la waaye ku nekk ak li nga tal rek am na loo xam ne sant yàlla la sutura yàlla merci encore Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha parce que mooy orienté nit ba nga tal nit fàttey pexe mooy orienté nit laa wax ba nga tal farata fàttey pexe parce que am na loo xam ne bu lu ko yàlla tegaree ba pare nga toog fa ngay def pexe yu la fa téye yàlla débranché la te nguur dafay jeex dawal leen yërmande xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag mbokku téléspectateurs yi daanaka yegg si nañu fi nga xam ni fa la ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye ni ma koy faral di defee rek laata ñuy yëkkati jotaay bi ñu waxtaan tuuti ci actualité. damay dem ci wàllu politique Sénégal ñi ngi waajal élection locale yi am benn ci li nga xam ni ràññeeku nañ lool muy Yewwi Askan Wi barki démb ci lañ doon def seen investiture ci seen candidat bi di Barthélémy Dias gannaaw coow li nga xam ni toppoon na ko fan yi ñu génn sëriñ bi ndaka nga jàngate actualité politique bi ci jamono yi ñu toll. oh xam nga élection moom élection la biñ ciy dooree rek mooy ñaax sama mbokk ndaw yi ñu bàyyi xel ne chaque élection borom bejjaaw yi duñ dee ci élection yi ñun ndaw ñi rek ñooy dee ci tali bi te temps bi yàlla def yëpp pour ndaw war naa xam lan la am ba pare bu ñu nangu ñu dañu sacrifier parce que sunu gaal dafa métti ndaw bi ngay romb ci mbedd mi mu xëy suba café ak meew tëkku leader bi mooy ñëw bokkuloo 2000 francs solo la ti set bu faloo fàtte la jot na buumu njaam nga ñu dog ko mu jóg fi nag te mooy ki ñu amal njariñ dañ ko soutenir ki ñu amulul njariñ dañ seppi sànni ci biti mu jeex tàkk mbéjum kanam borom a koy fajal boppam naan la réew mi dafa am tailleur am soudeur am menuisier am tôlier am leneen politiciens yi donc moomuñu réew mi ba bëgg ñu poñe liñ bëgg force mooy am mënu nekk nan bàyyi xel ndaw ñi moo tax ma leen ñaan rek ñoom ndaw ñi ñu xam seen bopp ci élection yi ku leen ko jaral aywa ku leen ko jarul lànk leen ndax dégg naa njaboot di ma laaj barki démb ne ma comme élection yi yow de xam naa moom pire ngay dem soutenir ma ne ko man du ma membre pire de élève u Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sylla benn patron la am muy moom moo may sañat battaloo ma wàcc terrain bi battre campagne comme ñëpp
burul moom kenn sañu maa sant ne ma demal nga defal lii pur mukk parce que man duma membre pur am naa ay xarit wóllëre politiciens yu dul jeex jamono yëpp mën nañ maa am ñu am ay relations yu rafet ñoom xam nan man xam na rafet ma mbokk bi dama laaj ne ma xanaa seen zone bi fii moom da nga fiy recevoir kii taxawu pur ma ne ko bari na li xew sama ginnaaw te mosuma gis seen membre ku ñëw taxaw soutenir ma te nit boo ko catoo mu catu la boo ko ngëbee mu ngëb la te man fayda kenn ëppale wu ma ko te ki ma yar yarul ku ñàkk fayda moo tax même sama njaboot yi ñoom la ma leen wax dégg nañ ko xaa leen ko dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre la ñu war a wax day ba léegi jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha gor pur garmi pur sang pur dundam amal njariñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundul ko junni at ak ñi ko yéene ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salik ala laahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag fa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mii ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel